tax jóg de man jóguma pour ay meeting. waaw kay waaw. man jóguma pour def meeting jofle déedéet ñëw toog ci keppaar bii di la déglu damay root si ci yow parce que gis nga fii yaa ma gën a xam li fi ne yaa ma gën a xam li nit ñi soxla suñ ko doon def su ma la ko joxee nga gën ma ko rafet a defal parce que sa bopp ngay defal façon boobu la ñu war tëral léegi xam nga ñun dañuy am chance doon ak Senghor ci muy suñu maam Abdou Diouf jàngal ñu liggéey mais ñaar fukki at ak ñeent ngi nii ñu nekk ci opposition donc lu ñu juumoon xam nañ ko lu bonoon ci li ñu def xam nañ ko mais ñiit lu ñu juum xam nañ ko mais surtout ñu nag ñoom bokkuñu gis-gis ñun li ñu gëm mooy nit li ñu gëm mooy mbay li ñu gën mooy ñaq jariñu ñun loolu la ñu gëm di joxe ay xaalis koo koy joxe du wéy mbay mi ni mu mel ren ay weer a ngi ni ma dugg ci tool yi di fekk ñiy déqi di xool ñiy naaf di xool ñiy góob di xool mais sa xol day jeex da ngay gis dañu fekk benn jigéen fële muy déqi ñu ñëw xool taatu gerte bi amul sax fukki doom ñu mat te fukki doom yi soo ko bësee mu mel ni paftan mooy jiwu ba baaxul amul engrais amul